asalaamaaleykum mbokki Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre ci émission Pencum Ngéwél ak foo mënti nekk ci àdduna bi muy Sénégal muy bitim réew fépp foo nekk rek ñu ngi lay fekk fa nga toog nuyu la di jàmm sante jaw bu baax a baax bu ñu fa jugee dañuy dem ci lalu hôpital yi di leen ñaanal ñu yeewu jug dellu fañ nekkoon yàlla may leen wér ak gudd fan bu bëree bëri ñi nekk ci biir prison yi yàlla ubbi leen ñu dellu seen i njaboot bañ mën a bokk ak ñoom bànneex bépp boo xam ne nii maanaam moo am ci Sénégal di leen bëggee nag lu bëree bëri di leen wax seen émission Pencum Ngéwél moo nekk nii sur Étoile TV Sénégal tey nag ñu am gan muy ndaanaan bu mag ñu ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom ci mbirum aar fas yéene waxtaan ak moom ci li muy yëngu muy Modou Mbaye Modou Mbaye ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay Assane Mbengue di kontaan ci émission bi na tamit dafa neex ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw seet si ma te incha allah rabbi yàlla baax na di ngeen xam ni après yaay noonu daal kontaan naa. seet si nañ daanaan daal. waaw noonu la demee nag te seet si ngeen koo xamante ne si ku jar a seet si ngeen seet si te yaakaar naa ne daal mooy loolu naa leen benn ba nga xam ne benn naa da ngeen maa seet si te gan moom yaakaar naa ne teral lan wax incha allah rabbi. te gars yi yéen a ko déggandoo nuyoo bu am solo boobu nuyoo bu neex boobu bu ñu fa jugee dañuy ñëw ci kan mooy Modou Mbaye kan mooy Modou Mbaye. waaw Modou Mbaye de moo ngi nii rek doon ki nga xamante ne si dafa yàgg bëgg aar moom bu musaan a gis sax kuy def aar moom da lay bëgg donte daawul def aar mais man su ma musaan a gis kuy def aar dama ko daan sopp na man damaa judd ci aar loolu la yàlla dogal moo tax macha allah daal dama ko mën du ma cetu sama bopp mooy loolu. da nga koo mën Modou Mbaye ñu gis ni aar mën nañu jàngee woo ko fii ci li ma dégg. waaw aar jàngee ma ko fii te tamit kenn jàngalu ma aar man yàlla daa dogal ci man loolu. na am na loo xamante ni si doon la ci man doomu aadama taxawul ne ma nii ngay tegee tànk donte nag am na ñoo xamante ni si dañ ma daan conseillé ci aar naa ma kat booy def del defee nii booy wax del waxee nii booy sañse del sañse nii booy def del defee nii loolu nag bu amee grâce à Aliou Diar sama mag feeñ na ci sama aar bu baax a baax na ba mu méttee moom taxawoon na assisté ko parce que Serigne Babacar Sy métti woon na lool ci samay côté moo taxaw naa maa ngi fàttaliku di rappeler am na soow yëli cuun Aljaat dama daa wax naa ma bu bëggee mën a fecc del déglu yëlli cuun di seetaan ay vidéo yëlli cuun soo ko defee rek incha allah rabbi di yàlla mën naa la defal nga man aar loolu tamit laa topp ne tamit damaa fonk samay kàddu kilifa loolu laa topp ba yàlla agsi ma fii ma agsi tey. waaw surtout loolu say kilifa maanaam bi nga jugee pour def aar ba xam bàyyi nañ la waaw wala déet. waaw bi ma jugee def aar metti woon na tamit ndar xëyul doonum ndar. metti woon na lool man damaa jug comme ça fii bi may débuté dama daan dem ànd ak sama booy daan def ay anniversaire daan feccantu anniversaire yi jàmbur yeeg dem sabar yi ay ruubeeg yooyu noonu moo ma ci dugaloon léegi bi ma gisee gars yi di fecc lu ci mel ay Ousmane Thiello ay Ahmed Lawbe ay Lay Samb gars yi di fecc lu neex man damaa jaral ma daw jàng dem ci gars yi dem si tànn lépp. kon yow élève nga woon. non damaa jàng daara. daara laa jàng léegi damaa jaral ma bàyyi ma daw jàng. dem seetaan le sabaru 5 heures temps yooyu Tiwaawoon sabaru 5 heures moo fi amoon daan leen seetaan yi bu mu saan fecc ba pare dama daan kontaan après daal dem ñibbi su ma àggee daara ja su ma jàngee sax affaire de sabar gi laa daan waxtaanee naan leen ko démb fee amoon na sabar lii ba li ma jàng sax du ma ko xam loolu lépp boo gisee rek aar moo ko waral kon man yaakaar naa ni mooy loolu su ma mënee aar mooy loolu dama kaa war a mën. da ngaa war a mën a aar ma gis ni da ngaa fonk li nga xam ne mooy aar. ndax dégg naa ay wax yu jugee fii ba xombal ñu ne Modou Mbaye ku jox cër aar la ñu ne Modou Mbaye gone la goo xam ne bu defee li muy def ba pare ci aar rek dem na yoonam lu waral loolu. waaw loolu dafa nekk loo xamante ni si dafa yàgg ci man na man doomu aadama mën na maa tardel fu nekk man dama may doog a débuté nit da daa ñëw si ne ma am naa programme fii rek du ma sa sangu dama ñëw sol sama yére rek dem après nu mu mel baax na. man séentuma ci aar xaalis séentuma ci alal séentuma ci oto bu rafet séentuma ci kër séentuma ci lenn li ma séentu mooy bëggoon naa ko
ba fi mu ne nii comme fi ma si toll nii am naa ci lii ma si am nii kon incha allah rabbi séntu naa ci àddina ma teral moo tax séntu ma ci alal séntu ma ci dara si cadre xombal googu ngay dugg incha allah rabbi bu ñu demee ba si biir naa la gën a foncel ci xombal bu baax a baax a baax incha allah. aca ba tey mën nañoo rester foofu noonu parce que du ma fa jugee waaw ma gis ni xombal maanaam fa nga dundee aar ba nit ñëpp mën naa ne xam la après nga doog a ñëw Tivaouane maanaam lan moo tax nga jóge xombal ñëw Tivaouane. waaw xombal bi ma fay doog a dem liggéey téer moo ma fa yóbbu woon dem sama tante bu naa Mari Samb doon fa liggéey téer yàlla dogal am benn copain bu tudd Ameth Thioune xombal nekk mu affaire de gastro d'honneur lay def ak yooyu noonu mais fecckat la woon yàlla dogal maa ngi moom bi ñu fa gisantee mu xamal ma ne ko booy yow am nga jabu comme ça gastro d'honneur ak genre yooyu noonu ni ma est-ce que doo ñëw maag yow ñu liggéey ci wàllum gastro d'honneur man ko loolu xam naa du mën a nekk ndaxte bi may jógee Tivaouane waxuma woon dama fiy ñëw pour wàllum gastro d'honneur dama ni woon damay liggéey téer jàppale sama tante après ki la ay jamono ñëw ba jouru tam xarit dama ko fàttali ko maa ngi koy rappelé jouru tam xarit am sama benn booy Abbas ci biir kër gi la dëkkoon daal ni ma Mourou Mbaye man ko amul ma yow de yaakaar naa ni yaa ngi feccanto ay fecc ci atelier bi doo ñëw ñu boole la ci Oscar de vacances bi am xombal ci suñ koñ bi nga fecc ci koñ bi ma ne ko loolu moom est-ce que dina mën a nekk Abbas ni ma non loolu du dara man ko vidéo yi di jàll moo dara du jàll man ko kon baax na léegi bi ñu demee ci répétition lii ba koñ boobu noonu après Abbas daal di woo ménagère u koñ bi daal ni ko man ka damaa bëggoon Mourou Mbaye fecc ci koñ bi fii nii mu ko mooy Mourou Mbaye mu ko booy bee taxaw mu ko ku ma xamul nan laa ko mën a boole ci suñ groupe est-ce que du ko mercenaire boo xamante dafa dem ñu di fecc feneen bëgg a ñëw ci ñun xam nga cadre musique waaw cadre musique rek mu ko non déedéet kii Tivaouane la dëkk yàgg na fi léegi dafay ñëw man maa ko proposé sax mu ñëw pour fecc mu ko daa mën a fecc mu ko waaw mën naa fecc te booba la yàlla xam doy na booba dama ci nekk di fawante nii rek mun ma kaay fecc man ko non nit du ñëw tey nga ne ko kaay fecc tey da ngeen ni teg li ngeen répété après man ma xool bu fekkee ni jàll na ma tegu ci ngeen jox ma paa yi bu fekkee jàllul nag ma xam ni moom jàllul léegi après ci leen taxaw ma fekk fan ay jaabira kooku sama doom nday la léegi maa ngi moom lañu ànd guddi bëccëg di fecc li yàlla dogal rek ay daaro si moom tamit sama doom nday la ñoom ñëpp grand yi mooy loolu ma fekk leen ci bi doon xale bu ndaw nag léegi gars yi teg fecc ba pare waaw ñoom ñoo taxaw maa taxaw ni bàyyi leen ñoom ñu fecc ba pare ci chorégraphie ba mu sotti après ma lii ma daal di ñëw xam nga li naan xel boo ko bàyyee ci leen rek ma ñëw am na yu ma jàpp ci chorégraphie bi mais am na yu ma bàyyi la yàlla di def mooy man la gën a metti ci chorégraphie loolu laa jàpp daal ni comme que lii moo gën a metti naa jàpp lii après li gën a yomb incha allah rabbi buñ ma ko tegalee dinaa ko jàpp léegi affaire bi mu jàllee mu ni ma kat léegi taxawal ci kanam nga diriger li yàlla dogal rek am ñeneen ñoo fa xamante ni si nekkoon nañ fa mais doon leen mujj arrière ci ginnaaw man mu mujj assister taxaw ci kanam léegi booy ma doon taxaw place fi ma taxaw daal di siisu ni ma doo fi mën a ñëw tey ñuy répété yow nga ne ci kanam man ne ci ginnaaw loolu duma ko nangu ma ne ko comme que man damaa jógee dëkk ba dëkk ñëw fi te liggéey moo ma fi indi du ma ñëw di leen jaxasee ñi nga xamante ni si yéen a bokk même koñ bi man dëkkuma fi Tivaouane laa dëkk man ko garaawul kaay taxaw sa place man ma mujj arrêté ñoo ko wax sonn man leen déedéet man dama féewale ay nit ci wàllum aar man damaa bëgg aar man dama féewale aar léegi ci laa dem ñu téye na ma sonn man ni garaawul dem léegi bu ma demee ndekete am na yeneen gel yu seetaan si woon ci lii répétition boobu ñoo ma gis ñoom beneen koñ lan dëkkoon mu déggoo daan lay woo nga dem fa daan may woo waaw léegi bu ma fa demee ñu commencé nag di débuté ma fekk fa ku naan Omar Waly moom wàllum affaire Waly Seck yooyu lay def ak yooyu noonu ma fekk ko moom moo doon répété mais du fecckat léegi bi ñu demee ñu ni suba la Oscar yi man ma dem fa ay 6 heures ci ngoon fekk ko muy teg ay paa noonu mais ci laa ñëw gel daan ne ko kii de noonu bëggoon mu jàppale ci Oscar yi kon ñun wéet nañ te ñun kese fi nekk ma ni garaawul ay taxaw Omar ni ma damaa war a bouger nii sax léegi yow loo teg baax na suba yàlla mën naa def ngeen am ndam man tamit ma gëm loolu rek mu gëm moo fi indi woon ma gëm loolu rek répété leen 6 heures ba timis ñu arrêté ma répété leen 21 heures ba minuit ñu arrêté ñu xëy ci jour Oscar yi ma répété leen 9 heures ba 2 heures man leen garaawul bu fi mokkee baax na bu ñu éliminé baax na yàlla def ñu dem jël pee barke Seexal Xalifa dem jël pee ci Oscar yi demi li quart de finale bi ñu ñëwaat tamit jël 2 na boobu tamit
stress gi lii yoon na ma fëkk di def loo xamante ni si bokkul ci Oscar bi te boobu laay doog a débuté ci leen dem nag di dem ba yàlla def ñu àgg final gars yi gagné final ñu jël deuxième léegi deuxième Oscar yi ñëwaatoon koñ ba nga xamante ni si ñoom bañoon nan ma ba concurrence am fa bëgg maa fay xaalis man leen dama fecc na sama feccee féewale boobu mën naa maa suñu diggante ci laa feccaat ma déggoo ga ma fecce woon laa feccaat ba àggaat demi final ñu gagné ma demi final léegi ma dem manko waa manko woo ma ni ma kaay fecc manko ma dem. kon daal bu ma déggee bu baax say biiri kàddu ci waxtaan bi mooy maanaam xombal mën naa ne bëri na quartier yu bëri yoo xam ne ci Oscar am na foo leen yóbbu te it am na lu ñu def ci yow tamit. waaw xombal moom yaakaar naa ne sama aar foofu la débuté te ci laa amee fitu di taxaw ci ay milliers di fecc ak genre yooyu noonu dama demoon ba xombal man amatuma woon comme ça koo xamante ni si maa ngi doon taxaw naa kii kat mën naa ko bàyyi xel ci fecc wala lii fu ma daan dem fenn xel mu dal laa fa daan demee lu ma neex laay sol lu ma neex laay def dem taxaw fecc la may fecc jële fa la ma fay jële dem tëdd comme ça dama am naan comme ça kii kat su ma fa demee li muy fecce war na maa lii war na maa lii damaa dem ba mel ni maa moom xombal waaw xombal tamit nangul ma loolu bëgg ma trop comme avant loolu tamit dégg naa ñu ne dañ la doon tere aar bi dëgg la wala déet. waaw tere woon nañ ma ko sama benn mag bu góor tere woon na ma ko Mor Mbaye naa ma yow waroo def lii mais yàlla la muy def ca aras doomu aadama mënu ci dara ba jamono ji Mor danaa ma kat góorgóorlu ci aar nga xam na ni nga bëri ko ci mbàttal buuxal le mu dem boo buuxul tamit day dem man tamit dama koy wax naan ko amul benn problème na samay mag man seeni ndigal léegi mais aar nangu woon na ma nangu goo xamante ni si mën ma ko fen mën ma ko bañ a fen mais ay waxam donc naa nekk ci ay waxam rek ma daan làqatu na daan def dem ba nag yàlla sotti lépp na ba yëpp mu réew ko ma xam lii kat mootuma koo téye jar na ma toog waxtaan ak sama famille ki laa waxtaan ak sama yaay ni ko lii kat bëgg naa ko moom mbaa doo bàyyi say métier man ko duma ko bàyyi ba lii tey la wàlla gën a aay damay liggéey téer ba léegi di fecc. kon am nga métier. am naa métier téer laay liggéey ba léegi waaw téer laay liggéey. ber nañ la wala beragul. ber nañ ma bu yàgg ne ba jamono jan may ber mooy jamono ji ma doon demee xombal sama patron di dem Dakar ni ma ber naa la téel atelier bi nekk Tivaouane boobu nag amu fi téye atelier ma ni ko bàyyi ma dem xombal sama tante liggéey fa mun ma ñaanal naa toogal fi ma ne ko garaawul bàyyi ma dem xombal na boobu attanu ma ko woon loolu aja gaay bu ko defee yéen a ngi dégg Modou Mbaye li nga xam ne moom la dund biir xombal di ci kontaan bu baax a baax di leen wax ni leen aar a demee nii lépp lu ngeen gis rek aar la aca ñu xuus jëm Tivaouane Modou Mbaye ñu gis Tivaouane ni da nga ñëweeg doole ñëweeg ambiance ñëweeg loo xam ni mën na ni gars yu bëri ñoo xam ni amuñu ko woon biir Tivaouane lu waral loolu. waaw gëm-gëm rek gëm-gëm bi ma àndaloon xombal moom laa indi Tivaouane nag ma fiy doog a ñëw metti woon na lool ma daan dox sax gars yi naa ma ngay dox génn ci buntu ko gi naan la xamoo dara di wax ay genre terme yoo xamante sax kenn du ko wax. waaw parce que dama daan gis programme day am muy tànn biir wala mariage wala yeneen yu demee noonu loo xam ne ci mbirum sabar la nga ñëw di fecc mais ba feccee ba génn kenn du la faale. waaw loolu xam nga li naan booy doog a commencé day metti te Tivaouane dafa nekk dëkk boo xamante ni si boo mënul du la faale mais soo mënee ba nga xam ne moom mën nga ñoom dinañ la gees ne Tivaouane dëkk ko aar la loo fiy def foo dem dinañ xam ne que Tivaouane nga jóge loolu moom yàlla defal na ko waa Tivaouane ñu koy sant yàlla nag bu baax loolu nag su amee grâce sama yaay la man sama yaay man fu ma jëm su may jëm ci douze ma naan ko yaay ñaanal ma dem su ma day ñëw ci kattanu yàlla day neex te ni ma koy waxee noonu ak ni may ñaanale noonu lay amee parce que salaatul fatiha ak yàlla bu ma dem ci aar. mën nañ ni li nga am ci aar lépp sa ñaanu waajur la. sama yaay man damaa dem ba mënu ma koo jëndal leneen damay war a dem programme sax parce que Seydina ma xam mu yónni boo xamante ni damay leen ni comme ça mën naa faa diire mais damay dem ba sànq moo ci mujj bi ngeen ma woowee wàllu émission bi damaa yónni ay numaadi dama ni ko ñi may seet bu ndikkee ne leen maa ngi ñëw dem dox yónni na ba pare doog a ñëw na tamit metti woon na bi ñëpp demee moom moo taxaw kon dama koy ñaanal yàlla bàyyi ko sama kanam ba li mu séntu ci man ma gis ko ci barke Serigne Babacar Sy. ñu gis ni bi nga ñëwee def nga programme bu rëy macha allah programme boo xam ni dafa exceptionnel mën nañ ni artistes yi nekk ci waan yëpp fekk si la ànd ak yow bànneex boobu doon lan nga yëg
jour boobu noonu sa premier programme bi nga njëkk a def Tivaouane. waaw kontaan lool na sama première édition xawoon naa metti tamit ndax tamit booy doog a ñëw Tivaouane am ñu nangu am ñu bañ loolu day xaw a metti ma ànd ci nag sama xarit yi nga xam ñoom laa juddandool yarandool màggandoo ak ñoom ñoon yaakaar naa ne su ma demee ci aar ba tollu fii tamit aaru Tivaouane yàlla ak ñoom la boo yooyu ba léegi noo jàpp tëwa bàyyi parce que Serigne Babacar su ma leen di lim damay juum na booy yi comme ça mënu ma leen sax di lim su boobaa ñu ni kii kat li muy wax ni est-ce que dëgg la wala dëgg mais li may wax man xam naa ko sama biir xol parce que Serigne Babacar Sy sama programme bi ma njëkk a def sama dërëm demu ci bi ma njëkk a def sama dërëm demu ci bi nga njëkk a def Tivaouane fii sama dërëm demu ci mais programme dafa réussir te gis nga sama dërëm demu ci booy ñoo toog ni ma yow kat comme que Tivaouane dem nga ba fi am ay nit ay xameel ak genre yooyu noonu man Tivaouane ma fi doog a ñëw fi laa nekkoon mais ma ñëwaatee def aar xaw ma ñu bari na comme ça li ma fi nekk boobu xam naa ay quelques personnes rek mais bi ma génnee def fa 6 ans xombal def naa fa juróom-benn at bi ma ñëwaatee nit ñi dañ maa réer mais dinaa leen xàmmee nii rek mais exact comme ça dama xamante fan laa leen xamee wala nu tudd ak genre yooyu noonu ma dem ba na ba gars yi dama rappeler seen bopp may minante ak ñoom di dugg ci ay aar dem ci ay anniversaire ay sabar yii nii mais boo demee da ngay gis booy fecc naan la wuu man ma gëm lool rek fecc génn ñu commencé na ni ma booy toll nga jamono joo xamante ne si am na ñoo xamante ne si ñu lay jéem a bëggul te mënuñ laa bëgg leen dong nga mën a def loo xamante ne si mën na laa jàllale pour nit ñi Tivaouane xam la dama Tivaouane fii boo bëggee ñu xam la il faut que nga def lu ñëpp xam ma léeg-léeg nan laa mën a def ñu nan woote réunion dimanche daan ni nan def nan defal sa anniversaire mu doon ta anniversaire kañ la sa anniversaire man leen le 27 décembre ñu ma décembre sa 3 mois ci des léegi nan xool ni dajalee xaalis nga def sa anniversaire ma ne loo ngeen gis ñun ma waaw booba comme ça man wax naa waaw ba pare mais liiwuma ko ne boobu tiit naa naan man est-ce que nit ñi dañ ñëw ñii dañuy ñii dinañ bañ te Tivaouane boo fi échec lee rek day xaw a am nu demee booy ni ma du échec nan dem rek ku si nekk da ngay say nit. mën na ni daal kon yow booy yi nga doon àndal fii nii si sa koñ depuis xale ba ni ngeen doonee mag ñoo la poussé ci programme bi ba tax nga def ko. ñoo ma gën a poussé ci programme bi ba tax ma def ko moom xalaatuma woon sax lu mel noonu programme bi li ma ci sol kaw ba suuf jënd ma ko matériel bi sono bi ñoom tamit nan dem ba ci biir kii tëgg tànn bi sama nijaay la incha allah rabbi émission bi dina avancé nan dem ba ci biir affaire bi duguma ci dara man fi ma fekk demoon ci programme bi te programme bi ba tent bi ma tent dan maa woo ne ma demal ci Papa Niang nga dem tenti mooy première édition bu ma def boobu rasé laa wata woon def sama tent ñëw ma gis fa mbooloo moo xamante ne si dama naan est-ce que ñi ñëwuñu pour yàq programme bi wala ñëwuñu pour am lu ñu xool si wala dara ndekete mbooloo moomu dañ doon xaar Modou Mbaye am bis ba ñoom ñu teewal ko wane seen cofeel ci moom barke Serigne Babacar Sy loolu tamit ma koy dollee sant yàlla bu baax di sant sama boy yi nga xam ne ñoom laay àndal guddeeg ba ci suba ngoon. acca ñu ñëw ci deuxième édition bi waral coow li deuxième édition bi nga xam ne tey mën naa ne moo tax Étoile seesi la deuxième édition bi nga xam ne tey moo ëmpale ñi nga xam ne xamuñu woon ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëwuñu ba dégg fa loo xam ne ni maanaam rafetlu wuñ ko ci loolu lañ jëm muy deuxième édition bi maanaam nu mu demee noonu. waaw deuxième bi tamit man damaa bett tamit deuxième bi man ma xoolee nar ma ko woon def boo ñëw ni ma comme nga def nga première bi te ñëpp xam nañ le 27 la wa defaatal le 27 man leen noo bàyyi leen mu sedd ñun ma dañ ko defaat deuxième bi tamit yàlla xam ne sama dërëm demu ci deuxième bi sama dërëm demu ci te première ba togg na ay añ togg ay reer togg nañ ay añ mais togguñu reer deuxième bi togg nañ ay añ togg ay reer moo tax lu naan loo gëm mu fekk si la sama dërëm demu ci deuxième bi yàlla dogal tamit deuxième bi waa xombal yi tamit jàpp nañ ci lool ñoom ñëpp convent lañ def mbooloo mu bari jóge xombal. waaw gis naa loolu gis naa ni tey xombal yi bëri nañ fa trop utee comme première ba ni fi waa Tivaouane ëppee woon lu waral loolu. waaw waa xombal comme ça première ba man damaa nekkoon nit koo xamante ni si comme ça sama xel pensa day xaw a faay nii am nañu ma ko waxoon xombal nag ñoom ñëwoon nañ première bi mais deuxième bi ñoo xaaruñu sax ma leen koy wax dañ ni Modou Mbaye xombal la ndax lu xombal am mu jàpp taq ca rip kon ñun duñ xaar mu ñu koy wax ci journée bi man laay doog a xam ni doomu xombal yi ñoom ñu ngi départ di ñëw am na ñoo xam ne ci suba gi la ñëw yendu si
am ñoo xamante ni si 19h fee leen fekk matériel bi barke Serigne Babacar si bi ñu julee 5h ba pare la ñëw wàcc fa lii camion lii nii dafa wàcc ay lii sono ba mu fees dell barke Serigne Babacar bi ñu ñëwee man bi ma gisee sono bi damaa jombi te joxuma leen dërëm waa Xombal dama leen woon ne dama des fa xew sono bi laa bëgg mu ñëw ay 5h ñu woo ma ne ma ñu ngi ñëw préparer li ñu war a teg matériel beeg yooyu noonu wàllu ay barrage genre yooyu noonu ma lijjanti ko ñëw gaa teg seen sono bi nga oto bi man bi ñu ñëwee ci laa li jóge ci man sax mën ma ko comprendre ne li naan bëgg jéego koy fay ne waa Xombal defal ma tamit loo xamante ni si war nañoo ñëw di ma indi sono butal noonu man mi nga xamante ni si. di nga leen sant di nga leen gërëm balaa émission bee jeex ñu xuus tuuti ci deuxième édition bi la fa xew ci laa bëgg ñu waxtaan ci bu baax a baax pour nga xamal Sénégalais yi xamal waa Tivaouane lan moo waraloon loolu. waaw li waraloon loolu mooy programme bi réussir goo xamante ni si man damaa jaaxaloon sax damaa mujj dem ba dépassé ma mbooloo mu toll noonu man sama bët mësu koo gis damay wax ak sama diggante ak yàlla rek kon loolu su demee man ba ma gis ko kon loolu war na maa dem ba jaaxal ma. programme bi tamit xawoon naa metti ci benn côté tamit am na ñaani woon autorisation gars yi may nañu. ngeen autorisation. am na autorisation. bu leer bu légal. léegi biñ commencé. police ñëw na fa ñu mën ko tudd autorisation mu dellu. ci commencement bi. boobu sax man jugee gu ma fu ma kër ga ma doon nekk na man damay bëgg comme ça si programme buy jot ni damay bëgg gars yi di ma bàyyi ak sama xel ma daal pour bu ma dikkee mën a def li may def Arafat lay solo chaque année man. ci sama benn kër bu naan Maguette Seck na moo tamit dama bëggal boppam ba danaa ma ñëwul fii nga soloo fi toog fi fa la police bi ñu ñëwee fekk nañ la fi wala. waaw fekkuñu ma fi Arafat la ma fekk mais maa woo téléphone ni ma police ñëwoon na fi ma ne ko wan ngeen ko autorisation ñun maa wan nañ ko ba mu dem ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin bi nga wanee ñoom luñ wax. dan autorisation bi yaakaar naa xam minimum mos ne xam 23h ñu ni gaaw leen ngeen def li ngeen def na heure boobu bu jotee na nga ko tas. ma ni leen kon léegi xaaral ma jéem a xool nu ma defee ñëw ñu jéem a gérer programme bi mais après police tamit ñëwaatu fa. léegi bi ñu demee ba ci biir man yàlla dogal na ne sax man ñëw naa def sama première entrée dem si meeku jiwaat ñëw def sama deuxième entrée te am na yeneen sol yoo xamante ne si ba léegi sax nanguma koo génne te ci programme bi la ñëw ñoo xamante ne si dañ may woone ma kaay jël lii kaay natt musique kaay lii ay sol yu bari yoo xamante ne si ci bis bi moo ko waraloon te def solu moo ko ci. léegi bi ñu demee ba ci biir ma gis ay nit yoo xamante ni si du ma ni sax samay noonu la wala dara maa ngi ñoom ñoo bokk ay ndey ak baay Tivaouane ñëpp a bokk ndey ak baay ñëpp a bëggante kenn bañ ñu sa morom man jàppewu ma leen noonu ñoom tamit jàppewul ma noonu xam naa daa am benn affaire bu doon ñëw ci man pour di ma fànkal dara rek ñoom gis ko di ma ko baareel mais ñoom pour yàqal ma taxul li woon a jóg ñoom tamit maa ngi leen di ñaanal yàlla bàyyi leen ci sunu kanam ñoom ñi nga xamante si ñëw nañ pour yàq bis bi maa ngi leen ñaanal yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ay grand frère yu baax lan amuñu benn problème daa amoon lu ñëw ci man rek ñu gis ko xam ni kat lii bu accès si booy bi mën naa fankal booy bi ñu ñëwoon di ko baare. kon bu ma déggee sa wax bu baax a baax dafa mel ni police yàqu ko autorisation tamit yàqul programme bi ay nit ñoo fi ñëw. ay nit dafa ñëw yàq programme bi te tamit programme bi man benn essence sax. man ñoom bi ñëwee affaire bi commencé daw nit ñi commencé jug di daw ak genre yooyu noonu man damaa mujj dugg kër gi nga xamante ne si foofu la tànn biir gi amoon foofu laa ko doon defee kër gi dend suñu kër fa laa dugg bi ma fa duggee nag jooy naa fa ay jooy yu métti ndaxte programme bi man yàqu bi méttiwu ma mbooloo mi ñëwoon te li doon seet si donte gis nañ ko mais 100% ba gisuñu ko ma looloo taxoon ma doon jooy ci benn instant looloo taxoon nag comme ça li naan yàlla bu dee defar day mel ni koy yàq yàlla baax na incha allah li ci kanam daa raw li ba te ñu ngi waajal yeneen i projet incha allah rabbi incha allah. waaw ñu gis ni maanaam nit ñooñu noonu ñu bëri damay dégg ñu naan ngeen baal ma borom ñaari tur yi la yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ngeen baal ñu bu baax a baax dégg naa ñu ne borom ñaari tur yi la te Tivaouane dafa doon dëkk boo xam ne dañ fiy bañ loolu noonu dégg naa ko de ci wax ji. waaw Tivaouane dafa man dañ ma ko yàgg tuumaal Tivaouane fii. mais boo gisee jëmm ji gis comportement bi di nga xam ne kii kat li ngay tuumaal nekkul ci moom te ba abadan incha allahu rabbi li naan ku ni seen si gaalu xaj bul ca lekk man ñoom mën na ma ko tuumaal mais duñ ci lekk te ba pare te ñi ma koy waxal bu ëllëgee ñooy yëkkat seen xaalis di ma ko may ñooy jekk ba caag woo ma téléphone foo nekk am sa compte Wave man leen moo ngi nii ñu may xaalis
ñu koy waxal te dama leen di xam nii mais damay dem di fréquenter ak ñoom ñu koy wax te ñoom ñu koy wax tamit dañuy dem si ñeneen di leen ko wax su ma demee ci doon te man damaa tàmmul comme ça intermédiaire man tamit man nit di ñëw ci man wax ma rek ma dem ci nit dinaa ko tax yaa ñëw dégg naa yaa wax kii lii wala yaa wax kii wala yaa wax kii lii tàmm ma loolu. kon yow daal bu ma déggee sax bu baax a baax lu la nit waxal ci lu bon ak lépp lu mu mënti doon di nga ko xam da nga koy bàyyi ci biir. dama koy bàyyi ci biir ba pare ànd ak yow bokk ak yow ndey ak bàyyi man Tivaouane ñëpp laa bëgg Assane Mbengue Tivaouane barke Seexal Xalifa aw ma fi noonu fii dama koy wax sax paysan ma koy wax sama booy ñu naa ma yaa fi gën a bari noonu man ne aw ma noonu ñu ma la moo tax moom foo teg loolu man leen xam nga tax ñun ma leen Tivaouane ñëpp a may siñ ba ñu weex mun maa xamee sama noonu te ku ni siñ ba ñu weex xamee sa noonu du yomb moo tax aw ma fii noonu ñun ma lu tax nga wax loolu man leen fii dama fiy def dara loo xamante ni si ñëpp dañ koy def mais sama bas damay gis ni muy gën a ajoo moo tax ma gëm ni man aw ma fi noonu Tivaouane aw ma fi noonu. kon daal bu ma déggee sax bu baax a baax li gars yi di wax amul loolu gars yi ñëwuñu fa. foofu kenn xaajul ba fay nekk. dama mbay laa sant Mori aw Kombo mooy sama maam Alaaji Mbay Tuubeen mooy sama maam mi daan nekk ci Alaaji Mansour kon man loolu bu ma fa nekkee côté boobu bu ma fa nekkee rek yaakaar naa ne man damaa suub ci famille bi. parce que Seydina Muhammad. waaw ñu laal tuuti ci famille bi parce que dama gis ni am na ñu nekk seen biir ñu bëri ñoo xam ne tey lii nga suivre ñu ko li ngay def defuñu ko ma gis ni yow da nga ciy sóobu lool ànd ceeg doole lu waral loolu. waaw famille bi dafa xaw a li naan dafa xaw a supp kànja dafa xaw a sulux mbalax ndaxte man sama yaay sama bàjjan la sama papa sama ndijaay la man bete pire la ci cadre boobu noonu sama mag bu naan Aliou Diatta ki ma doon wax sànq moom day simb si wàllum simb bi la yor sama mag bu naan Mansour Mbaye Sora Seck moom day théâtre ci wàllum la joor bi yooyu la féete sama mag bu naan Dagga Diop na Dagga sama yaay ak yaayam ñoo bokk nday ak baay moom day fecc côté bi ma féete fa la féete moom tamit damay woo di ma conseil ci wàllum art naa ma booy débuté defal nii ndax man tamit débuté woon naa neexoon na loolu mais am na fooy nekk rek da ngay xaw a wàcc ni mën a defal nii ak defal nii loolu su amee nag ci cadre sama famille am ko sant yàlla sama famille man maa ci nekk. am na ci ñoo xam ne tamit dañuy tagg yonent bi. waaw am na suñuy tagg yonent bi si mel ni ay Pam Malick Mbaye men ay Cheikh Tidiane Mbaye ay Doudou Kenn Mbaye Assane Mbaye sama mag tamit day tagg yonent bi kon loolu bu amee yaakaar naa ni moo tax man ni famille bi daa sol loxo mbalax noonu daal la demee. noonu la demee incha allah. aja gars yi yéen a ko déggandoo loolu lañ leen indiloon waaye dama bëgg rek balaa ñoo terminer incha allah ñu dem seetaani programme ba nga xam ni mooy 2e édition bi nga xam ni moom la xewle woon fii nii ci Tivaouane buñ fa jugee daal di ñëw waxtaan ak moom tuuti rek ci aaru Tivaouane ak artistes yi nan lay dundee ak ñoom ak nan la mel ak artistes yi bu ko defee ñu daal di tàggatoo ba beneen aja gars yi ñu dem seeti loolu.
ambiance bu neex ngeen gis ko muy Modou Mbaye def benn rose bu rafet macha allah ñëw ànd ak gars yi fecc ak ñoom collaboration bu neex waaw léegi Modou Mbaye ñu ñëw ci sa yaay gis nañ ni bi ngay dugg ci programme bi mi ngi ñëw tàllal loxo di la ñaanal. waaw loolu tamit nekk na loo xamante ni si fierté la ci man na tamit nga gestu gis sa yaay ci programme bi sama yaay man du génn sama yaay dem fenn kon bu ma amee bés bu toll noonu ma gis ko mu ñëw moom moo ma jiitu sax ci langue gi bi mu déggee ne Jakarta yeeg ñu te sama yaay ay Jakarta ay tali yooyu sax moom da koo xaw a ragal. man gis naa ne loolu jaaxal na ma trop parce que ci ñim njaboote ñëpp gisuma ci kenn ku mu defal loolu yow nga ñëw tey ci sa programme sa yaay taxaw xaar la ci buntu ba nga ñëw mu ñaanal la. waaw loolu dañ koy sant yàlla rek ma sant tamit li ma waxoon sànq rek metti woon na loolu sama yaay moo toog xaar comme man li ma ko defal nii dama ko war a sant comme ça man sama yaay defalagu ma ko dara ci kanam incha allah rabbi li ñu naan ci kanam rawali bët loolu nag neexoon na ma lool kontaan na ma trop tamit ngay jugee koñ ak koñ Jakarta yi ñëw couvent bi ñëpp toog di la xaar sa yaay taxaw ci porte bi ñëpp di ko gis mu tàllal la ay loxo ñaanal la ni la incha allah rabbi dina baax ba pare ni la wàccal teg ci man sama yaay ma wàccale ma wàcc dama ñaanal rek ni ma wàccal ma gis ko mu wëri ñëw ci beneen porte bi dama wàcc ne dama doon bañ tamit tijji porte bi di ko daal ak genre yooyu noonu ma ne naa xaar ba mu wëri lii ba ñëwaat foofu noonu sama yaay bëgguma dara lu koy metti ma doog a wàcc te gis naa tamit li ma ñaanal bi ma wàccee tamit dal na ma te gis naa ay góor yàlla yoo xamante ne si jël nañ seen xaalis di ma fekk fi ma taxaw fi may doog a wàccee di ma ko may gis ñoo xamante ni si dañuy yuuxu ci ñoo xamante ni si ñoom duñ dem ko tànn biir dem ko te sabar ay góor yàlla tiwaawoon fii yoo xamante ni si maa bëgg seen bopp damay romb sax ñu may xaalis naa booy jàppal ci lii barke Seexal Xalifa fii tiwaawoon fii ñoo xamante ni si damay wóor ni laa wax de loolu doxul woon sax si seen affaire te dama leen woon leen damay def bis ñu ne ma incha allah rabbi yow borom baax nga te dinañ ñëw ci bis bi toog te dañoo ñëw sañse ba jekk ñëw toog ñoom ñëpp gis naa leen. ayca ñu ñëw ci aaru Tivaouane Modou Mbaye nan ngay dundee aaru Tivaouane fii nii maanaam nan nga koy dundee par rapport ak bu xombal lan mooy différence bi. waaw différence bi lenn la muy xombal dafa nekk dëkk boo xamante ni si dëkku aar la xombal ku ko xam-xam ni boo fa génnee tamit aaran ci yow lépp loo ci doole rek di nga am aar te xombal du ma ni sax am na différence amul différence xombal ñëpp a bëggante xombal man metti woon na tamit cadre xombal na li ma daan dégg fii li ma wax sànq doon naa ko dégg xombal mais biñ demee ba xam ne tamit lu dul dëgg du yàgg ñoom dina mujj arrêté taf ma seen kaw aaru Tivaouane tamit noonu la demee gisoon bi ma fi doog a ñëw gisoon naa fa ay Père Diallo mu jàpp ci sama aar nag daal ma yóbbu ay programme may dem di jouer ji mariage fu ne ànd naa fa moom ba Thiès Père Diallo moom tamit sama aar moom feeñ na ci bu baax a baax mooy loolu di sant ñëpp tamit di gërëm ñëpp. fecckat yi ñu ñëw ci fecckat yi. waaw fecckat yi tamit kenn koo xamante ni si daa bokk ci man ba mënuma kaa boole kenn. mooy kan. Fëri Ndiaye yàlla damaa boole ak moom. mooy kii ànd ak Jibi Kayta. waaw Fëri Ndiaye yàlla damaa boole ak moom te boobu ba léegi tamit mi ngi jàpp te bàyyiwul Fëri yóbbu naa ko ba ngumba ngeewul nga ca yoonu Louga mu fekkee li ma Oscar de vacances maak moom yàlla dogal Oscar yi ñoo ko jël final bi yàggul dara te moo ma jàppale teg ma loxo ban jël final ba na ay mercenaires la maak moom kese ñoo demoon ci koo xamante jigéen koo xamante ni si day jóge seen kër di fanaani àll ak góor ngay dem di tourné ji yàgg fa lool ba ñu bisiwaat te seen waa kër man seen waa ku ñu Fëri Ndiaye ma ko def comme suñu kër damay tëdd nu ma neexee heure bu ma neex laa fay génn heure bu ma neex laa fay duggee te loolu grâce à maami Fëri Ndiaye ak seen waa kër ma leen sant ñoom ñëpp tamit di leen gërëm di sant Ahmed Lawbe daan na ma wax naa ma Modou Mbaye man ko waaw ñu doon rajo Oscar de vacances xombal moo fii du sa aar ñibbisi Tivaouane. kon moo tax nga ñibbisi. lu gën a yokk moo tax ma ñibbisi ak Aliou Diatta sama mag Aliou Diatta tamit nee na ma fii du sa aar ñibbisi Tivaouane ni ma ndax ñun ku lay jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toog fii donte wane nga fi amootoo loo fi wane dawal génn ñëw Tivaouane. Ahmed Lawbe moo la wax loolu. Ahmed Lawbe ma ñëw fi ma fi ñëwee ak koor la tombeel ñu korite tak ma dal ci répétition majorette bu fee yoonu bu lay daba ma répété Ahmed Lawbe du ñëw di assister ak fecc ka Tivaouane gépp
ma xam ne kat amee li ma doon wax nii su ma si continuer mën naa ci am ndam. yaa ngi koy commencé gis. ma commencé nag di dem Aliou Diat daan dagg ay yitteem te koor ci biir koor gi laa doon répété Aliou Diat dagg ay yitteem bu liggéeyee fu 3 heures jotee wàcc na ñëw fekk ma ci répétition ba ay Abib Mbaw ay Sóora Gueye Babacar Fadera gars yi yëpp di ñëw may gis samay mag di xam ne lii kat kon ñu ko doon mbégteel ci loo xamante ni si daal doon na loo xamante ni gars yi ñu ngi koy soofantal mais man ci sama cadre man aar du ma ko soofantal te lu aar lu mu laaj dinaa ko def man lu aar laaj dinaa ko def. kon daal mën naa ne ñaari fecckat yooyu noonu ñoo la jàppale fii biir Tivaouane muy Fary Ndiaye ak Ahmed Lawbe ñeneen ñi ci des par rapport lan nga séq ak ñoom lan nga am ak ñoom parce que gis naa benn danseur bu mag koo xam ni macha allah ñu ngi koy dégg ci télé yeeg fu ne muy Tafa VIP keroog mu ñëw ci sa programme lan nga yëg jour boobu. waaw Tafa dafa baax. bi kat damay tudd ba xaaju guddi may woo naan mu aar bi métti na lool mais lu métti mooy neex Tafa Gueye tamit noonu sama première édition ñëpp laa gisoon ñoom Tafa Gueye ñoom ñëpp ren ma ne pourquoi man ma war a jël sama tànk bi dox ba ci artistes yi toog waxtaan ak ñoom te ñëpp laa dem ci parrain yëpp laa dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñoo ma jiitu ca aar te li ñuy def ci aar man duma ko ci def donte yàllaay séddee mais duma ko ci def xaaju mooy sax boo koy man mais maa ngi sant yàlla nag bu baax a baax ci aar bi di leen ñaanal yàlla ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi ci aar fa ñu séntu seen aar bi yàlla yokkal leen ko ba séntu bañ ciy gis lu ci raw ci seen yott ci barke Serigne Babacar Si ñoom ñëpp képp kuy dund aar nag Fary Ndiaye moom man bu ma fi nekk sax di wax ak moom day mel ni damaa xaw a lii ci moom mooy loolu sant naa. waaw sa dund ci aar maanaam tey avancement bi nga yaakaar ne boo génnoon Tivaouane tey dellu fa nga newoon wala nga dellu côté bi jëm Dakar ak yooyu noonu ba xam doo gën a prouver. waaw ñu ngi ma ko doon wax am na sama benn jarbaat boo xamante ni si maag yaayam ñoo bokk benn baay doon na moom ci Pa Moussa Sonko la nekk dem na ba ci Pa Moussa Sonko expliqué woon ko samay vidéo man ko kii fexeel mu ñëw ci man mais man sama lépp sama yaay la sama yaay bu nee ma demal ma dem bu nee ma toogal ma toog loolu ma téye Tivaouane ba léegi mais damay génn nag di dem ay festival yoo xamante ni si kenn du ko xam ko du sama yaay suñu waa kër kenn du ko fa xam ko du sama yaay dama fay nekk ay weer Tivaouane damay toog ba si yàgg génn ama bu ma ñibbisi ñoo am foo nekkoon wala lii man leen noonu daa am ay projet yu ma nekkoon ay festival laay dem daan di fa gagné nag ay trophée yoo xamante ni si Tivaouane ku ma taxawul wax la ko doo ko xam na tam bi may dem kenn yëgu ko kon su ma dikkee yaakaar naa ni sama yaay tamit war naa ko indi loo xamante ni si war naa seddu xolam ndax man fu ma demee jeux yi bu may ñëw yàlla day sottal ci kàttanu yàlla incha allah. aja gars yi loolu lañ leen indi loon ci seen émission pencum ngéwël di kontaan ci yéen bu baax a baax di leen wax ni ñu ngi jéggalu ci temps bi bu baax a baax ndax li ko war rek moo ko waral te it li ko jar rek moo ko jar aca Modou Mbaye bu ko defee nga sant gërëm daal di tàggatoo ba benn yoon incha allah. waaw man daal damay sant waa Tivaouane rek di sant waa Xombal di sant orchestre bi nga xamante si ñëwoon nañ ci sama tànn-béer bi mu dijjalu fa ak orchestre am ñoom ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm waa Xombal man su ma limee damay jum Xombal moom ñoom li ma bëgg ci ñoom amaguma ko ci dama bëgg dem ba ñi nga xamante ni si may def ay biir si dem fu nekk orchestre boobu incha allah rabbi fu ma jëm ñoo may topp na tamit day metti lool dëkk bi dëgër ñu ne ma sant laajuñ la dara ñooy yeb seen oto bi matériel ba mu fees ñëw wàcc ko fii sama nijaay Thierno Gueye tamit dama koy bàyyi ak yàlla laajuma dara programme bi te gis nga ko der rek dafa foor. waaw ma sàcc tuuti rek gars yi ngeen baal ma Thierno Gueye lan moo tax nga jéggi tëggkat yi nekk Tivaouane dem ba Pire jëli fa tëggkat. waaw Thierno Gueye mook sama yaay ñoo bokk benn ndey Thierno Gueye mook sama yaay ñoo bokk benn ndey. maa ngi sant Thierno Gueye bu baax di ko gërëm di jàpp na ci programme bu baax di sant sama staff bi sama waa koñ jàpp nañ ci programme bu baax a baax su ma limee damay jóg maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan ci ñëpp yéen ñi nga xamante ni si yéen la waa étoile yéen tamit kenn du yéen ci mim réew ndax tamit gis naa ni depuis programme boobu ba léegi da ngeen a jàpp rek te woo bàyyi seen lii yàlla na dem ba doon ay télé fa ñuy dégg ay seen TV ay TFM ñëpp yàlla na leen fa gis ci barke Serigne Babacar Si kontaan naa trop ci émission bi kontaan naa merci waay. aca gars yi loolu lañ leen indiloon di kontaan bu baax a baax ci Modou Mbaye di ko sant di ko gërëm bu baax a baax ci yombal bi mu ko yombal